feebar nekkul woon sax moom moo doon jéem a déposer li nga xam te ne moom mooy recours mais ci côté encadrement am la. moo tax ma ne la pexe gis nga pexe bu narut a jub rek day feeñ dama la ko junj sànq ci biir wax ne la pexe bu narut a jub day feeñ moom du yaa ko interrogé yow. mu ne la man dugaluma médical. waaw dugaluma damaa ñëwoon pour xool si sama tante parce que damaa tooy. lan moo tax ay kilifa di ma woo naa mu dugal na kayit ñu rejeté ko. ok d'accord. laaj naa ko ci médical bi. lan moo tax yow gis nga ma ne la gis nga pexe bu naree feeñ. day leer rek. ku ne dañ la woon ne la dafa dugal médical ñu rejeté ko. man 1000 kilifa ay kilifa. ci làmb ji loo xam te duñu la wax ñuy deñ. waaw appel direct lañ may woo ba su may takkee ngeen mu ñu may woo. ne la kaay jël sa victoire bu gën a dee du ñëw kaay jël sa victoire kilifa ku xamante ne làmb dara jaaxalu ko si. ci CNG bi la ne wala ci. en tout cas kilifa dañoo ñëw ne la kaay jël si sa victoire. dañoo ñëw ne la Jacob Baldé. du ñëw kaay jël sa victoire da nga ñëw ñu yëkkati sa loxo. barki salaat ba ma koy wax ñii ñëpp a ngi taxaw waaw mais yàlla baax na xam nga yàlla suñu borom maanaam gis nga pexe yàlla rek moo dul jeex mais pexe yëpp ay jeex amul pexe buy nit di def ci doomu aadama te doo ko gis mais ana say mystique indi woon nga mystique mais indi naa lépp lu ma war a indi yëpp indi naa ko def naa lu ma war a def lépp xëy na daanu moo ñëw ma daanu kii dafa dugg kii dugul kii dugul ñii ñëpp dugg ñu Mathia léegi-léegi say biiri kàddu ñii dugg ñu nii waaw kay kii moo yor Jacob Baldé dugal na 15 personnes Paata Baldé Jules Baldé benn grand bu naan maay seen grand frère plus seen waa écrit bi yëpp 15 personnes loolu waxatuma ci loolu close naa ko kii war ma dugg ci géew bi dafa ma samay dernière mystique paa bi na ko doo dugg ma gersu ne ko xoolal ñaar ñi ñu ngi Jacob Baldé mu ne concerné wul ñooñu moom fii la concerné waaw mu ne moom ñooñu concerné wu leen ñee dugg moom portam fii la concerné te ba ma koy won maa ngi koy won Jacob Baldé ak Jules Baldé ak beneen grand bu taxaw di defaral ñooñu seen social man ñi ma àndal ñu ngi leen téye fële ne leen duñu yegg ci géew bi man seul lañ bàyyi ci géew bi kon piège bi ci avant lamb ji lañ la piégé ba bi nga duggee ci lamb barki laa ilaha illallah mais nag sant yàlla quoi sant yàlla bu baax a baax parce que xam nga lan moo tax d'ici dafa jot parce que d'ici 9 ans ngi nii sama ngeem laalu suuf te nag gis nga boo demee ba ay nit di def pexe pour nga daanu sant yàlla parce que waaw parce que yàlla def na ni tey am na mbër yu bari nekk géej waaye bu ñuy bëri kenn toppatoowu leen kenn talu leen bay jéem a def pexe pour ñu daanu wala ñu daan soo demee tey ba toll foo xamante ne nit ñaa ngi def pexe pour nga daanu wala nga daan kon da ngay santal yàlla suñu borom mais pexe boobu Mathia pexe boobu yan pexe la dafa am ñoo xam te ne dañoo nekk biir géejawaay di def pexe pour nga daanu mais sant yàlla man lépp dama koy delloowaat loxo yàlla suñu borom te xam ne yàlla du jeex affaire yi yàlla la man yàlla ma doon may de te moo ma xañ Mathia léegi sa biir kàddu nee nga dafa am ñoo xam nee na la ñëwal ñu jox la sa victoire Jacob du ñëw ba nga ñëwee gis Jacob ci stade defuma dara lan la def barki salaatul ala nabi defuma dara parce que ñaar defe naa ci buntu bi ngeen waaw parce que xam naa lu ci lalu xam naa lépp parce que foo gis ku woote di yàq rek am na kuy woote di defar adduna noonu la demee quoi mais tey leer na leen ñoom Jacob dugalul recours ñoom xam nañ ni ñoom leer na leen leeru yàlla Jacob kayitam ñëwul CNG mais léegi pour déplacer ma pour ma bàyyeeku moo tax ñu ñëw ne ma Jacob dugal na kayit rejeté nañ ko te du bëre demal nga jëli sa victoire nga ñibbisi pour siikane yi nga doon def yëpp nga xam nga bàyyi xam nga nekk sa bopp ba semaine lamb ji sax 2 semaines lamb ji ñu ngi la koy gëmloo war a arrêté ay kilifa di ma woo wàññil say affaire bul génnee say sarax loo doon def téye ko te xam ne kii du bëre si xam nga mais loolu yëpp du juumu kenn nag sama juumte la mais est-ce que encadrement ku ci mel ne Alioune Seye numéro 2 ni mu doon taxawoo ak peut-être Lac de Guiers duñu ne sax parce que Alioune Seye 2 gis na ne à chaque fois moo leen di taxawu ci combat yi est-ce que tamit absence am feeñu fa par rapport ndax tamit il faut nekk mag boo xamante ni da leen di est-ce que loolu tamit feeñu fa ndax kon piège yooyu ngay mais sant yàlla Alioune Seye numéro 2 absence am mun na day feeñ ci ñun parce que suñu kilifa la suñu tàmm nañ koo gis faaw mu feeñ mais tamit sant la fu mu toll nii ku ne xam na ne Alioune Seye mënul génn ba naan day dem ay stade parce que ku war a bëri dimanche bi ñëw bu si topp ñu koy ñaanal ndam lu seddu guy mënul bëre Lac de Guiers 2 yàgg nañoo taxaw gis nga nu mu demee tamit gis nga làmbam bi dimanche bii di ñëw la mënul ñëw naan day ñëw stade di taxawu comprendre nga kon ñooñu def nañ li ñu war a def lépp ci man li si desoon mooy man maa desoon pour ma dem mottali dem naa mottali yàlla nanguwul damay santaat yàlla ñaanal leen ñoom dimanche Lac de Guiers 2 lamb ji mu jëm dimanche yàlla defal ko si ndam lu set 8 si Siteu macha allah si ndam lu set Alioune Seye yàlla defal ko ndam lu set ñaa bu ndaw yàlla defal ko ndam bu gën a set ci ndam yi waaw loolu rek la ñuy ñaan lu si Mathia nan la gisee teewaayu Balla Gaye keroog ci stade bi non man loolu concerné wu ma communiqué wu ma si loolu teewaayu kenn man sama lamb ma taloon moo ma ñoroon xam nga sama lamb pare na xam nga génn naa après teewaayu keneen ak keneen man déranger wu ma quoi. mais yaakaar na ba mu fa ñëwee géejawaay la teewal nga nekk doom. non loolu wóoruma ak géejawaay ak Parcelles Pikine man yooyu daal je ne sais pas laaj ma si li nga ma war a laaj muy sama lamb ji xam nga sama défaite bi ñu wax ci
ñu communiquer si loolu quoi waaw ñu bañ a dugg feneen. acca pare ngeen ah. acca amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ki nga xam te ne moom mooy Mathia Président mu nekkoon ni ñu wax rek bi mooy premier défaite am kon li mu wax bi ñu fekkee di ñaan yàlla mu defarwaat kon li ñuy wax làmb moom nii la demee ndax da nga daan ay doomu jàmbur. Fatma Dia kon tey man moom làmb kenn mënu ma si génnee démb ba ma toogee plus de 18 promoteurs woo nañ ma ku si nekk tey combat démb ba ma toogee fu ma toog ñi may waxal ñu ngi may dégg promoteurs yaa ngi may dégg tey sama waaw moo leen fi bàyyi mais man maay toog di defaraat sama bopp nii bu ma bëriwaatee dimanche daanu barke alxuraanam karim su ma bëriwaatee dimanche daanu su ma bëriwaatee weer bi daanu. ndax la parce que xam naa li ma wax. nga ne soo bëriwaatee. dimanche daanu. su ma bëriwaatee weer bi daanu. kon da nga jàpp ni yow instant bi dafa am ñu nekk sa kaw. waaw man xam naa li ma wax bu baax. d'accord mais léegi man maa toog def stand by. nekkaat sama bopp tuuti. waaw gérewaat sama bopp defaraat sama bopp wax ji dina bari nag. ku nekk di nga wax parce que Mathia ba muy daan kenn mënul wax. ku nekk am nga loo waroon wax mais mënoo wax. parce que Mathia ngi daan. mais dafa jot tey Mathia daanu ku nekk wax. pour ñu xam lu ñu war a defar xam lu ñu war a yokk xam lu ñu war a wàññi te yàlla def na loolu dañ ko koy sant bu baax a baax wallaahi dañuy santaat bu baax a baax a baax amul lu ma defet bi def yóbbuwuma fenn amul lenn fu ma stressé wala mu def ma dara maa ngi kuul maa ngi si jàmm dem ba ma yeewoo dama dem tudd falaa yenn ba ngoon jot ñibbi si max Seydina mii ñoo àndoon yaa ngi gis awma benn stress boo xamante ne maa ngi koy dund si defet bi waaw daan nañ ma ñibbisi naa max samay mbokku métti nañ ko jeex na. jeex na waaw waaw lu may tàggatoo mooy sant ñu si jàpp rek ñu jàppoon ci làmb ji sonn si trop maa ngi sant bu baax Aziz Ndiaye jàpp na si bu baax a baax xam nga Babacar Kor Ndiak jàpp na si bu baax a baax yaay Mama Sow Mbalaan Couture maa lay sant bu baax a baax a baax a baax jàpp nga si Jamil Nouroula jàpp na ci bu baax a baax gis naa soutien yi bu baax a baax a baax comprendre nga Bekaay BBC maa lay sant jàpp nga ci bu baax comprendre nga di sant Andaw suma grand Andaw gis naa seede yi gis naa xam nga démb woo na ma conseil ma lu baax di grand sama grand boo xamante ne tamit kenn la ci man muy guy gi démb woo na ma d'ici 2 heures de temps ñuy waxtaan xam nga di la wax yow jàmm si yow naan la yow yàlla na la yàlla defal jàmm rek te xam na sa combat bi sama combat la billaay foo taxaw maa ngi sa wet incha allah rabi guy gi waaw foo taxaw maa ngi sa wet Xaadim Fall xam nga Xaadim maa ngi koy sant sonn na ci combat bi bu baax a baax a baax Xaadim Fall xam nga Fuuta Kosam xam nga gaa yëpp jàpp nañ ci bu baax ñu doon jàpp ci làmb ji yëpp jàpp nañ ci xam nga ñoom jili Neymar États-Unis Matar Mbaye maa leen di sant di leen gërëm gis naa jàppale bi xam nga lépp ñëw na di leen masawu coono nag gis naa sonn ngeen trop waaw di ñaanal ñëpp nag naan yàlla na at ñëpp am jàmm yàlla na dëkk bi am jàmm xam nga ñu avancé waat nekkaat suñu carrière xam nga nekkaat ci lu ñu war a nekk ak waaw surtout loolu tamit góor yombul waaw borom marché bees góor yombul tamit démb rek ñu ngi waxtaan ba ay 1 heure du matin ndaysaan moom it xool faay yi ñu ciy waxtaan xam nga lu bari moom it dañ koy bàyyi yàlla suñu borom rek di ko bàyyi ku tedd ki muy sëñ Ababacar Si comprendre nga waaw léegi nag gars yi si jàpp ñëpp ñu ma tudd ak ñu ma tuddul xam nga ak sama gars yi nga xam ne tey ñoo defoon rep xam nga mooy waa mbaar bi xam nga jàpp si def organisation bi xam nga def li ñu war a def lépp ñoom noonu lañ doon def ñuy wuti di am ndam defaat nañ ko ñu wuti ñàkk na ñëpp xamee nañ loolu dañoo waroon a ñàkk te ñàkk nañ buñ ko jiiñ ma Samba buñ ko wax ma Demba buñ ko wax kii lu ñu waroon ñàkk la mënoon nañ daan xëy nit dee ci mënoon naa daan nit di ñëw otoray la te tey daanu naa ñun ñëpp ñëw nañ si jàmm yeewandoo si jàmm ñun ñëpp a ngi ñuy toog kuul yàqul dara suñu kii kon dañuy sant yàlla rek di xam ne ñun ñoo doon wuti di am wuti nañ ñàkk nañ gëmaat yàlla xam ne tamit suñu morom yi ñàkk gënuñu leen a liggéey dañ doon wuti di daan ay nit di leen daan ñoom ñuy jooy ñun ñuy kontaan di ree di kaf plus de 9 ans 10 ans nga koy takk ngemb munoo laal suuf kon yaakaar naa ne bu lii amee dañ ko war a jël lépp delloo war ko yàlla suñu borom waaw loolu lañ war a def te joxaat nañ lépp yàlla suñu borom.